صل وسلما على من حاز مولدا جلا daa ngeen sëkk ab royukaay daa ngeen sëkk ab soññukaay lislaam ji mat na sëkk taalibe gi mat na sëkk alhamdulilah jërë ngeen jëf am moom sëriñ bi gàttal na boppam amiin yow matal na boppam amiin jërë ngeen jëf لغيرنا ذوي القلا ولتتقبل خدمي